asalaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci njàng mi weesu gëstu woon nanu ci nettalib Suleymaan doomu yonent yàlla Daawuda. gisoon nanu ni yàlla jagleele Suleymaan xel ak ràññee gu rëy. ci jamonoy buur bi Suleymaan Yerusalem moo doon dëkk bi gënoon a rafet ci àddina sépp. wante ci lépp li Suleymaan sampoon ca Yerusalem amul woon dara lu ci sut kërug yàlla aji sax ji. te mu tabaxoon ko ngir mu wuutu tàntu màggalukaay bi Musa ak bànni Israel defaroon ca màndig ma. mbind mi day nettali ni buur bi Suleymaan jëfandikoo woon daanaka 200,000 liggéeykat diirub 2 at ngir tabax màggalukaay bu rafet boobu. ba tey mënees na gis ca Yerusalem xeer yu rëy ya lalu woon ca fondamaab kër yàlla ga Suleymaan tabaxoon. bi këru yàlla ga pare nag sëriñ si rendi woon nañu ay junni xar ak yëkk yu doon misaal ramukat bi naroon a ñëw tuur deretam ju tedd ji ngir bàkkarkat yi. noonu lañu jébbale yàlla kër gi ñu tabaxoon ngir turam. gannaaw ba ñu rendee mala yooyu te lakk leen ci rendkaayu xànjar bi nekk fa kanam kër yàlla ga sëriñ si daldi jël gaalu kóllëre gi nekkoon ci tàntu màggalukaay ba ñu dugal ko ci béréb bu sell ba sell ci kërug yàlla gu bees ga. noonu bi sëriñ si génnee béréb bu sell ba sell ci saasi niiru ndamu aji sax ji fees béréb bu sell ba sell ba ca kër yàlla ga. noonu gis nanu ne ni ndamu yàlla feese woon béréb bu sell ba sell ci tàntu màggalukaay ba Musa ak bànni Israel defaroon ca màndig ma noonu itam la ndamu yàlla feese woon béréb bu sell ba sell ci màggalukaay bi Suleymaan tabaxoon ca Yerusalem. ci lu jëm ci li des ci dundu Suleymaan nag amunu jotu wax ci lépp waaye mën ngeen xam rekk ne mujjug nguuram melul woon ni ndorte la. déglu leen li ñu bind ci téereb buur yi saar 11. dinanu gisaat ne kàddug yàlla gu sell gi du nëbb bàkkaari yonent yi sax. mbind mi nee na waaye buur Suleymaan denc na jigéeni doxandéem yu bare. noonu ci magug Suleymaan ay jabaram jeñ xolam ci yeneeni yàlla ba xolam bépp nekkatul ci aji sax ji yàllaam ni ko xolu baayam Daawuda nekke woon. noonu Suleymaan tabax ca tund wa féete penku Yerusalem ay màggalukaay yu kawe ngir yàllay jabari doxandéem yépp ñuy taal cuuraay di rendil sarax seeni yàlla. bi mu ko defee aji sax ji mere Suleymaan ndax li mu dëddu kàddug yàlla aji dund ju dëggu ji. noonu aji sax ji ne Suleymaan ndegam def nga loolu te sàmmoo sama kóllëre ak samay tëralin yi ma la jagleel dinaa séddale sa nguur ci 2. noonu mbind mi daf nuy nettali ne gannaaw ba Suleymaan deewee xeetu Israel doon nañu xuloo ngir xëccoo nguur gi ci seen biir. noonu la fukki giiri bànni Israel ya ak 2 yi soqi ko ci doomi Yanqoba xaajali ko nekk 2 ni ko yàlla waxe woon Suleymaan. kon nekkatuñu woon wenn xeet rekk waaye léegi 2 xeet lañu woon maanaam Israel ak Yuda. fukki giiri Israel ya nekk ca bëj gànnaaru réew ma booloo nekk nguuru Israel te 2 giir yi nekk ci bëj saalumu réew ma booloo nekk nguuru Yuda. mbind mi day wone ni 2 xeet yooyu ame woon buur yu bare. lu ëpp ci buuri Israel ak Yuda ay buur yu bon lañu woon ndaxte dëddu nañu yàlla aji sax ji di topp diiney xeet yi leen wër. ci biir buuri Israel yooyu yépp amoon na ci kenn ku gën a bon te gën a soxor yeneen buur yépp. ndax xam ngeen ku mu doon? mooy buur bi Akab. Akab moo di 7ñetteelu buur gannaaw Suleymaan. ci mbirum Akab mbind mi nee na
buur bi Akab nag defoon na lu ñaaw ci kanamu aji sax ji ba raw ñépp ñi ko jiiti woon. jël jabar Sesabel mi bañ kàddug aji sax ji. te bi ko loolu doyatul, Akab tabaxoon na ci Israel ay kër ngir turu Baal, maanaam ki xeet yi leen wër daan teg yàlla. noonu Akab merloo aji sax ji ci li mu doon jiite bani Israel ñuy topp diiney neen. waaye ci jamono jooju dafa amoon jenn waay ci Israel ju àndoon ak yàlla. Ilias la tuddoon. am bés nag yàlla yónni Ilias ci buur bi Akab. noonu Ilias ne Akab, giñ naa ci aji sax ji dund di yàllay Israel ji may jaamu, ci at yi du taw du lay ludul ci sama kàddu. naka noonu diirub 3 at ak genn wàll tawul woon ci réewum Israel gépp. xiif ba metti woon na lool ca réew ma. kon ci sar 17 mbind mi nee na, bi loolu amee kàddug aji sax ji wàcc ci Ilias ci ñetteelu atum maral ma ne ko, demal taxaw ci kanamu Akab te dina wàcce taw ci kaw suuf si. noonu Ilias dem teewi ci kanam Akab. naka Akab di seen Ilias mu ne ko, ndax yow du yaa xëpp musiba ci Israel? Ilias tontu ko ne, mukk, xëpp ma musiba ci Israel. yow kay ak sa kër baay, ndax yéena bàyyi ndigali aji sax ji te ngeen di topp Baal. léegi nag dajaleel Israel gépp ci sama wet ca tundu Karmel, ak 400 yonent yu Baal ak 50. bi loolu amee, Akab yónnee ay ndaw ci bànni Israel gépp te mu dajale yonent yi ca tundu Karmel. noonu Ilias ñëw ba jege mbooloo ma mépp ne, ba kañ ngeen di bàyyee bajantu ci ñaari wet yi? su fekkee ne aji sax ji mooy yàlla, topp leen ko. su fekkee ne Baal la, topp leen ko. mbooloo ma bañ a tontu dara. noonu Ilias newaat mbooloo ma, man rekk maa des ci yonenti aji sax ji, te am na fi 400 yonent ak 50 yu Baal. kon nag nañu nu jox ñaari yëkk. nañu tànn ngir seen bopp wenn ci yëkk yi, te nañu ko dagg ay dog ba noppi ñu teg ko ci kaw matt mi bañ cee def safara. te man itam dinaa defar weneen yëkk wi teg ko ci kaw matt mi te duma ci def safara. gannaaw loolu ngeen ñaan seen yàlla, te man dinaa ñaan aji sax ji. yàlla ji wuyu jaare ci safara, kooku mooy yàlla. te mbooloo ma mépp tontu naan, baax na. Ilias ne yonenti Baal yi, tànn leen wenn ci yëkk yi, jëkk leen koo defar ndax yéena gën a bare. te ngeen ñaan ci seen turi yàlla yi, waaye bu leen ci def safara. noonu yonenti Baal jël yëkk wa ñu leen jox defar ko. gannaaw ga ñuy ñaan Baal dale ca suba ba ci digg bëccëg naan, Baal wuyunu. waaye dégguñu genn kàddu wala genn tontu, te ñuy bajantu di wër rendikaay ba ñu defaroon. ca diggu bëccëg Ilias di leen naqaral ne leen, yuuxu leen ca kaw waay, ndegam mooy yàlla. xanaa dafay waxtaan, wala dafa jàpp boog, mbaa mu tukki, wala xanaa muy nelaw te dina yeewu. noonu ñuy yuuxu bu kawe, te ci seen aada ñuy jamu ak jaasi ak xeej ba deret ji tuuru ci seen kaw. bi diggu bëccëg weesoo, ñuy daanu gàngari ba waxtu bi ñuy jébbale saraxus ngoon, waaye amul kenn kàddu, kenn wuyuwul, kenn faalewu leen. Ilias ne mbooloo ma mépp, jege si leen ma. mbooloo ma mépp jege ko. noonu Ilias defaraat rendikaay bu aji sax ji bi ñu daaneeloon. Ilias jël 10 doj ak ñaar, ni ca lim bu giiri doomi Yanqooba mi aji sax ji soppi tur wa ne ko, Israel mooy doon saw tur. Ilias defaraat ak doj jooyu rendikaay ngir aji sax ji. mu gas ca la wër rendikaay ba kàmb gu mën a def lu tollu ci 2 mata. mu jekkal matt mi, dagg yëkk wa ay dog ba noppi mu teg ko ca kaw matt ma. gannaaw loolu mu ne,
duy leen ñeenti njaqi ndox tuur leen ci kaw sarax si ñuy lakk ak ci matt mi. mu dellu ne leen def leen ko ñaari yoon. ñu def ko ñaari yoon. mu ne leen def leen ñetti yoon. ñu def ko ñetti yoon. ndox ma wal wër rendikaay ba te ñu feesal kàmb ga sax ak ndox. ca waxtu wa ñuy jébbale saraxus ngoon Ilias yonent bi dox ca kanam naan aji sax ji yàllay Ibrahima Isaaxa ak Israel nañu xam tey jii ne yaay yàlla ci Israel te maay sab jaam. def naa yëf yi ci sa kàddu. tontu ma aji sax ji tontu ma ngir mbooloo mi xam ne yow aji sax ji yaa di yàlla te yow yaay delloo ci seeni xol. noonu safaras aji sax ji ne milip daanu lakk sarax si matt mi doj ji ak suuf si naan ndox ma nekkoon ca kàmb ga. bi mbooloo ma gisee loolu ñu daanu dëpp seen jë ci suuf te naan aji sax ji mooy yàlla aji sax ji mooy yàlla. noonu Ilias ne leen jàpp leen yonenti baal yi bu kenn ci ñoom raw. ñu jàpp leen Ilias yóbbu leen ca dawle ju Kison foofa mu rendi leen fa. bi loolu amee Ilias ne Akab yéegal lekk te naan ndaxte riirum tawa ngi dëgtu. Akab yéeg ngir lekk ak naan. waaye Ilias yéeg ca njombaxtalu tundu Karmel ngir ñaan yàlla. noonu ci diir bu gàtt asamaan si lëndëm ak i xàmbaar ngelaw li jóg te mu daldi am taw bu metti. ci lu wóor nettali bu doy waar bii dafa fees ak ndamu yàlla ak kàttanam te soxlawul sax nu ciy teg wax. waaye bala nuy tàggoo tey xëy na mën nanu fàttaliku rekk li yonent yàlla Ilias waxoon bani Israel laata muy dëkk 400 yonent yu dul dëgg ak 50 yu baal yooya. mu ne ba kañ ngeen di bàyyee bajantu ci ñaari wet yi? su fekkee ne aji sax ji mooy yàlla topp leen ko. su fekkee ne baal la topp leen ko. ci bu jëkk bani Israel tontuwuñu woon dara. wante ba ñu gisee ni yàlla aji sax ji nangoo ñaanu Ilias ba tawloo safara ci rendikaayam mbooloo mépp daanu dëpp seen kanam ci suuf te naan aji sax ji mooy yàlla aji sax ji mooy yàlla. noonu la yonent yàlla Ilias weere diiney baal judul dëgg ci kanam ñépp te delloo ci xoli bani Israel ci aji sax ji seen yàlla ci benn bés. lu taxoon yàlla wuyu Ilias bi mu ko ñaane te faalewul ñaani yonenti baal yi? ndaxte Ilias gëmoon na kàddug yàlla aji dund ji. waaye yonenti baal yi seen aaday diine dong lañu gëmoon. seen ngëm sukkandikuwul woon ci kàddug yàlla aji dund ji. noonu gis nanu ni yonenti yàlla Ilias sante woon bani Israel te ñu tànn yàlla aji sax ji walla diiney baal. dëgg walla fen, leer gi walla lëndëm gi, waxu yàlla ju dëggu ji walla waxi diine yu sësul fenn. xëy na am na kuy déglu tey te wara tontu laaju yonent yàlla Ilias bii di ba kañ nga di bàyyee bajantu ci ñaari wet yi? ba kañ ngay bàyyee bajantu ci diggante kàddu yàlla gu dëggu gi ak aaday yu nit tëral te sësul fenn? mbind mi nee na kenn mënula jaamoondoo ñaari sang. faaw nga bañ kii bëgg ki ci des, walla nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des. mënuleena boole jaamu yàlla ak alal. mënuleena boole jaamu yàlla aji sax ji ak diiney neen. ba kañ ngeen di bàyyee bajantu ci ñaari wet yi? mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi.
nu ngi leen di jox dox daje njàng mi ñëw ndaxte bu soobee yàlla dinanu jëm kanam ci mbind yonent yi te gëslutu ci nettali bu doy waar ci mbirum benn yonent bu defoon 3 fan ci biir jën wu rëy wa. ndax xam nga ban yonent la? yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li yonent yàlla Ilias waxoon bànni Israël bi mu naan, ba kañ ngeen di bàyyee bajantu ci ñaari wet yi? su fekkee ne aji sax ji mooy yàlla, topp leen ko.